man de waaru naa dëkk boo xam ni saa yoo xëyee dafay gën a metti dépense sax pour nga lijjanti ko Sénégal problème bu rëy la xale yi amuñu xëy nappkat yi sax léegi dañoo commencé jël gaal gi di dem Espagne ndax gisatuñu fi jën gu ñu napp Sénégal daal moo ngi noonu rek te barki démb rek maa ngi dégg ci télé bi ñu naan réewum Sénégal dafa signé waat ak nit ñu weex ñi pour ñuy gën a napp suñu géej gi man damaa yaakaar ni président amul WhatsApp bu amoon WhatsApp moom ba gis sénégalais ni ñuy ñaxtoo billaay dina def attention. man moom temps yi sama crédit bi ni muy demee dafa gaaw trop xaaral man ma boo waa Orange yi laaj leen sama crédit bi ni muy gaawee jeex du yoon waaye. service client Orange bonjour salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi fàttali ma tur bi ak foo ñuy woowee. fàttali nga wax kon yow danga ma xam. déedéet sëñ bi xaw ma la de baal ma rek nga fàttali ma tur bi. waa maa fii yéen lu tax ngeen waane doo ma laaj sama tur rek moo gën nga nekk fii di tubaab la nii di dosé man la sa baay suluxu. waa góor gi suluxu tur bi nekk ci carte bi boobu laa soxla. Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant. waa góor gi suluxu tur bi nekk ci carte bi boobu laa soxla. papa suluxu ancien combattant bi génne ko ci tur bi nekk ci carte bi laa soxla. waa maa fii yow luy sa problème ancien combattant bi ci 40 bi la bokk nga naan ma lan xanaa xamoo ma je suis le commandant des commandants le chef de tous les chefs. waa d'accord man rek papa suluxu léegi lii la ma sa tur bi nekk ci carte bi benn par benn. ok 40 bi tur bii moo ci nekk jëlal bi nga fëy. papa jërul big ak feuille waxal rek maa ngi dégg. ok bindal Alaaji Suluxu Njaay. ok Alaaji Suluxu Njaay mu nekk ci carte bi. déedéet jeexul de yamul foofu bind nga Alaaji Suluxu Njaay ba pare bindal Alaaji Suluxu Njaay après nga def virgule ancien combattant matricule 259 F10 30 waaw kay bu la neexee nag nga dolli ci né vers 1900 yaay choisir lu la saf.